Ame Njaay. loo mer teel mbaam mi teel loo mer. daa bañ a dem. daa bañ a dem. waaw moom muy course di bañ a dem ndax la. maa xam. merloo na la torop. su nekkee lekk ñooñu moom mooy njëkkan si. Ame Njaay. bu dee lekk day njëkkante nga indi ko ci course mu def la nii mbaam la nag comprendre ko. Mbambe sax moo ko gën. Mbambe sax moo ko gën. da ngaa mere sa mbaam mi. barka suñu ñibbi yoo sa fi yëpp mooy gaañu. déedéet booy kaay booy non dafa mer booy teel kii booy mbaam mi gisuma ko mbaaw indil ma ko indi ko. jeex na nag. booy xoolal mbaam mi sa xarit la course la rek daa gis mu ay nit moo tax taxamul nit bu ko dóor boo àggee dégg nga. waaw. waaw léegi jeex na. mbaam mi sa xarit la bu jor ngay dem di ko dóor gis naa la nga naan bu ñu àggee fii yëpp ay gaañu bul def noonu dégg nga. waaw. léegi nu mu tudd. Ame Njaay. mbaam mi nu mu tudd. Bambi Molo. liñ ci mën a jàngat ci diggante tawhid diggante nit ki ak yàlla borom bi subhaanahu wa taala diggante nit ki ak boppam diggante nit ki ak mala bi ko yàlla booleel beneen bi ci des aussi mooy l'imam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum doon wax naan nit koo gis muy dem am na benn ruux bu nekk ci yow bu ñuy wax ruuxul idrak moom mooy ruux bu nga xamante ne nii bu nekkee ci yow moo lay mën a permettre nga mën a pare pour di saytu lépp loo gis nga mën a pare pour jàngat ko lépp loo gis nga mën a posé wu ci ay questions loo gis mu attirer sa attention ba nga mën a pare pour xool loolu moom mooy lan loolu nag bu ñu koy firi ci wàllu tubaab mooy le sens de la perception lu ñëw nga am capacité wu mën a pare pour jàngat ci amet ak mbaam bi ñëw na yàlla borom bi subhanahu wa taala wax na ni kat dinaa leen di communiquer ak yéen ñii ci gént laay communiquer ak yéen ñii ci ay gestes yii ci ay image dinaa mën a pare pour di waxtaan ak yéen waaye ki nga xamante ni nii dara attiré wul attention ci fee bi am budul bu ñëwee yow nga def ko kaf ak reetaan ba amet ak mbaam mi am nañu ciy def ay saytu ci wàllu sociologique di jàngat am nañu ciy saytu ci wàllu spirituel bi ci diggante nit ki ak yàlla borom bi subhanahu wa taala waaye am na ci ñu nga xamante ni nii ñoom déjà ña ngi koy def ay challenge di jël nit ak la mu fooree ca kanam suñu borom nga def ko muy mbala di mbaam yéeg ci koom di ko dàq mel ni kuy toppandoo ki nga xamante ni nii moom mooy Ahmed donc kon nga gis ni que c'est mitigé ñii ña ngi cay jàngat lan la ci yàlla wax ak ñun ci wàllu sens de la perception par rapport ak lépp di attirer sa attention am na ci ñu nga xamante ni ña ngi cay reetaan am na ci ñu nga xamante ni nii aussi ña nga cay pare pour di ci def kaf ak reetaan pour def ko ak buzz waaye itam imaan gi war a mën a nekk ci jàmm bi pour mu xam ni que la ngay bëgg ak sa programme bokkul ak la yàlla ji dogal ak programme mu nit la ak programme mu yàlla la nga mën cee jàngat aussi sur le plan social yaay ji nga xamante ni nii ndeyu daaraam la woon am yërmande ci moom gis ko mu nekk ci daara sonn mu récupérer ko ca kër ga di investir ci doom ji nga xamante ni juru ko mu war a mën a nekk exemple ci képp kuy seetaan bu dee góor nga tegal ko sa soxna bu dee jigéen la nga mën a pare pour xam ni que doom ja nga jur ak doom jën la jural koo ci man toppatool ndax xamoo kan moo lay jariñ ndax kii nga xamante ni moom mooy Ahmed permettre na mbaaxu yaay jooju feeñ te amaana bu dul woon ak Ahmed kenn du ko xam amaana am na ay doom te ñàkkul ni que wërsëg mën naa jóge ci échec u Ahmed boobu nga xamante ni nii doomam la bu mu jël mu nekk ndeyu daaraam teraanga mën naa dugg si ci kër gi ba amal ko njariñ bu nga xamante ni doom bu mu jur sax amalu ko kon nga mën cee mën a gis ni kon doom ba nga jur ak ban la jural koo gis mu yore sa âge doom rek jàppe ko comme sa doom loo ca man ci lu baax nga def ko te xam ni soo ko defalee sa bopp nga ko defal te xamal ni kooku mën na laa defal suba lu sa la doom sax defarul waaye tam nga mën cee jàngat ci wàllu imaan ci wàllu ngëm-ngëm la ngay bëgg ak la yàlla ji dogal yenn saa yi ngay xëccu benn mbir mu jaral la lu nekk yaa nga cay dem di ñaanlu yaa ma ngi lay jaral yaa ngay daw fu nekk nga dugg fa doo nelaw mu nekk stress ci yow yàlla xëy subatel xañ la ko ngay jooy te la tax yàlla xañ la ko yow xamoo ko sama benn xarit maa ngi koy nuyuwaale au passage boroom xam-xam la macha allah yàlla may na ko kàllaama yàlla may na ko xel mu sell di DJ Khalil nekk fii ci diwaanu Mbuur waaye itam nekk ci wal fajri dama ko daan dégg ci xel mu sell mi muy wax naan
yàlla bu la bëggee tabaxal sa néegu ñax bu la bëggee tabaxal étage day lakk sa néegu ñax ba pare da ngay yore sa néegu ñax di ci suturlawu yàlla bëgg laa tabaxal étage te balaa étage bee taxaw ci ndogalam ak ci neexaa namm yàlla balaa étage bee ñëw il faut que néegu ñax bi lakk te yow nit doo comprendre lan mooy programme mu yàlla yow sa bëgg-bëgg rek nga am sa néegu ñax lakk ngay yuuxu wala yaa ngay jooy wuy fu ma jëm wuy fu ma jëm wuy fu ma jëm alors que yàlla am na lum la dencal loo xamante ni tant que néegu ñax bi lakkul étage bi du mën a ñëw am na kon ñu nga xamante ne nii seen réussite mi ngi ñëw ginnaaw après seen échec te yàlla mi ngi koy wax sax ci alam nasara je crois wa inna mal yusru yusra à côté de l'échec il y a toujours le succès guddi lu mu yàgg bët dina mës a sox bëccëg gi lu mu yàgg guddi dina mën a ñëw ñaari cycle yooyu di am day wane ni que benn bu nekk dafay annoncé beneen bi ki des su guddi di jeex mi ngi annoncé bëccëg su bëccëg di jeex mi ngi annoncé guddi guy waaj a ñëwaat loolu moom mooy benn nga mën cee jàpp ni aussi bukki su xiifee day ree su reggee day jooy mu am benn paradoxe ci ku comprendre ndax moom bukki comprendre na ni que ginnaaw xiif regg moo cay tegu te ginnaaw regg xiif moo cay teguwaat comme adduna bi cycle yooyu noonu la li suñu borom teg la yow mii di seetaan muy nattu wala muy jafe-jafe boo amee imaan ci gëm ni que mën naa nekk bunt buy tijjeeku par rapport ak sa réussite la ngay jàppee échec mën naa nekk bunt pour sa réussite échec ku mu amet moom moo dem ba nekk réussite am na ko organiser course mbaam bi moom bu sañoon coow li moo koy moom am nañu compétiroon ci biir compétition course mbaam bi am na ku raw am na ku ca topp am na ku ca topp ñooñu ban ñi dem da ca bokk riir bi nga xamante ni moom la amet am ñoom la moom lañ ci doon sàkku ki organiser amu ci riir bi ki gañe amu ci riir mi ñi ñëwoon di seetaan si amuñu ci riir mi moom mi déplacé woon di ñëw bëggoon a gañe moom yàlla dogal na ne gañewul waaye riir ma ak coow la boo moytul sax wërsëg ak taraanga ga lépp ci moom lay ñëwee nga mën cee jàng tam ni ko kon yàlla boo bëggee juboo ak moom da nga koy bàyyi ak sa bopp amal droit nga am sa bëgg-bëgg ak sa yéene lépp loo ca war a def ci yitte pour mën koo def nga def ko waaye nga bàyyi yàlla ak ndogal ba te xam ni que bu neexee alhamdulilah nga war a wax su naqaree alhamdulilah nga war a wax c'est parce que naqar ga amaana moo doon li gën te yàlla bu la muuri la woon la nga xamante ni moom mooy xaybu bi maanaam la lëndëm te nëbbu te xamoo ko bu la waxoon ni la lii moo tax ma fangal la sa lii pour jox la lii wala ma xañ la lii pour nga bañ koo am soo ko xamoon da ngay gën a sant kon baax na kon suñu diggante ak suñu borom ñu xool naka la ñuy gën a mën a organiser suñu intimité ak yàlla borom subhanahu wa taala ngir man di nangu ay ndogalam waaye itam di man di sant ci li nga xamante ni moom la ñu may muy mu neex ñu sant ko muy ñu muy lu naqar ñu sant ko kon la amet jàppe woon naqar ba mu jaral ko mu mer ba ni mbaam mi bu ñu demee kër ga sa fii yépp dina yàqu ndax naa la dóor naqar googu mu amoon ak déception boobu mu amoon dem na ba wëlbati ko mujjee nekk bànneex ci moom loolu ab jàngat mën nga ko cee jàngat beneen bi ci des mooy innocence su xale da nga koy sentir xale bu xamul déjà moo dul comprendre ni que kat kii mu yore du nit ndax raison mooy tax nga xam ni kat maa ngi lay dundal di la jox ngay lekk di la jox ngay naan kon forcément su ma demee ba toll ci samay nawle may xëccoo ak ñoom war nga maa jàppale ngir ma raw innocence su xale bi da nga ko ci jàngat pour wane ni que yow moomu di ma déglu aussi sa doom bu demee ba am âge amet wala lu ko gën a suufee buy def yëfu xale da nga koy comprendre xam ni xale rek la te mos namaa déglu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum muy wax naan incommodité wu xale waajur wu ko mën a comprendre wala mag wu ko mën a comprendre ba di ko ci jéggal te bañ ko di ko mere ci ay manquement mu toog ba càgg mu tuur ndox mu toog ba càgg biiram di daw mu yàq tubayam wala mu def lu nga xamante ni ay erreur de jeunesse la yoo xamante ni nii du conscience moo koy def mais jeunesse moo koy def nee na loolu moom mooy incommodité wu gone ci ay manquement nee na mag wala kilifa gi ko mën a comprendre xale yàlla mën na cee sukkandiku baal bàkkaar boo ko def ci àdduna mu jéggal la ko donc nga gis ki innocence su amet mi nga xamante ni mi ngi yaakaar nit lay waxal ndekete mala lay waxal loolu tam mën nañ ko ci jàngat pour permettre
yow mii di ma seetaan nga gën a am indulgence ak compréhension ci xale loolu mooy benn beneen bi ci des mooy sur le plan spirituel ci suñu diggante ak suñu borom naa leen digtal ku ñuy wax oustaz Xaadim Njaay wala sëriñ Xaadim Njaay mu am beneen jàngat bu mu jàngat histoire u Amet ak mbaam mi ci ni yàlla dencee la ginnaaw nga nekk toq wala ndox ci sa biiru yaay 9 mois mu di la protéger 9 mois mu di la jox ngay dund nga juddu mu jàngal la ci fitra loolu la ñuy wax la prime première cette leçon bi nga xamante ni nii nit mënu koo jàngal nit yàlla moo koy jàngal jàmm bi loolu la ñuy wax fitra jàngal la nag ngay nàmpe ndax ween bi bu ñu la ko joxee lan mooy jàngal liir bi doogaa juddu tey def 24 heures ci àdduna ni que da ngaa war a mucc pour soow mi mën a dugg loolu c'est une leçon bu nga xamante ni nii su ko yaay ji bëggoon a jàngal doom ji mën naa def ay at te du tax mu mokk kon donc ki ko mën a jàngal mu juddu tey xam ni que ween da ngaa war a xëcc ki juddu tey xam ni que soo bëggee tuur ndox nii ngay def pour saw mi génn soo bëggee tuur dugub nii ngay def pour que ginnaaw kër yi génn loolu cette leçon bi la suñu borom di jàngal te nit mënu la koo jàngal te yaa ngi doogaa ñëw ci àdduna bi kooku am na lu mu lay waajal pour que soo demee ba toll ci fenn fa paa nga fayantoog moom sax wala nga fay ko ndax defalool na la loolu waaye lam la sant nga def ko ci denc na la 9 mois ci sa biiru yaay protéger la nga juddu ak danger yépp mu protéger la di la jox ngay lekk jàngal la ko ci façon bu nga xamante ni sa yaay bu la ko bëggoon a jàngal di la jafe ngay xam naka ngay nampé sa weenu yaay da ngay xëcc mu ñëw xam say bëñ buy xasan naka nga koy wokke xam bu sa fii di xasan naka nga koy wokke xam soo bëggee tuur ndox naka ngay def ba tuur ndox loolu yépp yàlla jàngal na ko la prime première loolu la ñuy wax fitra lépp ci sa diggante ak yàlla borom subhanahu wa taala ngay raam mu di la protéger ngay màgg mu di la protéger ba pare di la wërsëkalal jaarale ko ci say waajur ngay dund di feebar di faju nga dem ba toll ci ni léng toll ni sa baay mu ni la kaay allahu akbar ca jàkka ja ñëw na kaay nga jox ma 5 minutes nga bañ nodd nan fajar jógal nga jox ma 5 minutes may naa la 8 heures de temps nga nelaw ko jógal rek nga may ma benn 5 minutes fàttaliku ma nga demaat tëdd nekk ci sa activité nga daal di jëlaat sa mbàjj sànguwaat mu ni la kat lii bul ko laal fii bul fa dem lii bul ca dugg fii tere naa la ko nga topp sa bakkan def ko et pourtant malgré tout ça yàlla mi ngi lay may bis bu nekk buntu nga tuub ñëw te boo tuubee mu defal la tuyaaba ba pare jéggal la Amet mi ngi xont mbaam mi nee na ko bu ma la tegalee dugub bi doo def ndànk da ngay lekk bu baax tey jii ñu ñëw ci course bi nga war ma nga mën cee jàngat ci li ma la wax léegi ni la war na yu mel nii bu amee autant nga ngay xool aspect bës bi ak reetaan bi mais nga xool lan nga ci mën a jànge ci sa digganteeg sa bopp ak sa digganteeg sa morom wax naa la ko léegi maam Cheikh nee na loolu la ñuy wax ruuxul idrak le sens de la perception mooy lii war a mën a attirer sa attention ba lu ci nekk ngay poser wu des questions lu ci nekk nga mën cee jàngat bu bokkul ak keneen ka melul ni yow di jàngat c'est très important Amet xont na mbaam mi pour bëgg course ba mu raw mu taraxal ko moom Amet en tant que xale innocence ignorance mu ni ko bu ñu demee kër ga sa fii naa ko dóor ba gaañ ko yow moom mag adulte nga xool ni que am na ku la sàkk yow moo la moom mooy yàlla jox na la loolu yépp ma la wax léegi 9 mois yam la denc ci sa biiru yaay nga génn mu di la jàngal nga màgg mu may la wér nga dem ba toll ci ni léegi mun la lii laa bëgg yow nga xool la la neex nga di ko def kon yow baax na pour nga xool sa digganteeg sa borom ni Amet mere mbaam mi est-ce que du jar nga posé wu la question à savoir est-ce que yàlla borom bi subhanahu wa taala du la mere ci lim la sant ak lam la defal ak fa mu jaar ak yow lépp te defoo ci dara loolu ab jàngat mi ngi ci beneen bi ci des mooy yaay ji nga xamante ni yaayu daara la mu ni dama am yërmande ci moom gis naa ko mu nekk ci daara ji
ma xam ne condition ya baaxul ma am yërmande ci moom indi ko ci kër gi xale du fàtte yaa ngi dégg ci biir interview muy wax naan ko daf may sang daf may defal lii daf may defal lii daf may defal lii et pourtant am na ay doomam yu nekk ci kër gi te mère bi ci témoignage bi nee na li ko booy bi di defal ay doomam sax defaluñu ko kon yow moomu di ndeyu daara lépp loo daan def ci daara yokk ko bul yaakaar ni aussi def lu baax ci sa njaboot rek nga ko war a def doom jë nga jur ak doom jën la dénk ak xale bi yalwaan baag sa doomu wujj yi nga yore ki nekk mbindaan ca kër ga surga bi ci biir kër gi warmaal ko rek ngir jëmmi suñu borom ndax xamoo lan la yàlla dëxañ ci moom ndax jeeg boobu loolu mu def ci Ameth bi mu koy def xalaatul woon bis bu toll nii Ameth may ko succès ndax may na ko succès tax na ñu xamul woon bëri xam ko tax na amaana teraanga sax sénégalais ku leen xam sociologiquement ni muy bindoo sensationnel sénégalais dafa sensationnel lu jëm ci wàllu émotion ak sentiment dafa xaw a nekk ci ñoom ba yu mel ni yërmande daf ci àndaale ba boobu moytul mën nañ ko defal teraanga boo xamante ni lépp yaay jooju doon def lu baax moo ci mën a gañ nga mën cee jàngatam beneen mbir bu lëndëm mooy Ameth yaayam bi ko jur ñàkkul ni am na lu mu mus a liggéeyal yàlla ndax boo déggee ñu lay wax ni doom ju daanu sa ndey la bëmëx mooy maanaam dina am looy tarbiyoo sa sëy ak sa borom kër bis ngi ci bis yi suñu borom mën na la koo fayee ci sa njaboot nga mën cee jàngat nii lii Ameth am ci âge bi mu am mën na indi une leçon de vie boo xamante ni day dugg dans la postérité da nga ciy jàngat ne que ndey ji ko jur amel na wala bokk ñàkkul ni am na fu mu mus a defal yàlla lu ko neex soit ci sëyam la wala ci jaamu yàlla yi la wala mu nekk ku baax ku daan dimbali nit daan jox nit ñuy lekk wala mu daan rootal ay jirim wala mu daan jàppale ay nitu daara wala mu daan exemple daal mus na am lu baax lu mus a def loo xamante ni yàlla fay na ko lu mel nii nga sentir ci tam beneen mbir xale bi xale la waaye am na passion nee na moom jockey la bëgg a doon sa doom yi nga yore ku ci nekk am na lu muy développé saytu bi nga ko war di saytu pour xam li mu bëgg nga mën ko caa orienté loolu tam mën nañ ko cee jàngal bu njëkk lépp su musaan am jeexitalu lépp bi ban leçon de vie nga ci war a mën a jànge loolu moo doon nekk affaire bi daan nga fi dégg góor geeg mbaam mi ñun ba nekk xale dañu ko daan léebal Youssou Ndour way na ko góor gi nee na àdduna kenn mënu koo xam da ngay ànd ak sa waajur ak ëmb beeg bagages yi ak mbaam mi ba tey histoire ak mbaam bu ngeen jaaree nii yéen ñett ñëpp ngeen war ci mbaam mi ñii ñoo ñàkk xel naka la ñaari ponkal yi ak seen bagages yi di mën a pare pour di togg ci menn mbaam ci naaju tàng wi fekk na bàyyi ba da koo bëgg a jàngal àdduna ni ko kaay ma jàngal la àdduna man ak yow ak mbaam meeg bagages yi ñu jóge ci dëkk boobu dem ci beneen dëkk mu ni ko kaay nga yéeg man ma topp ci gannaaw ak nga nekk ci mbaam mi di dox man ma nekk ci seen ginnaaw ñu xool ñooñu lu ñuy wax ñu doombaat ci beneen dëkk ñooñu ni leen billaay xale bi moo ñàkk xel naka la mën a àndeek baayam màggat naaj bu tàng bi muy war di bàyyi mbaam baay bi di dox téye bagaas yi mu ne ko doom dégg nga ñaari leçon ngi noonu ñu demaat ci beneen dëkk moom baay bi mu war doom ji nekk ci gannaaw di dox gars yi ni billaay paa bi moo ñàkk xel naka la mën a pare pour naaj bu tàng bi mu ànd ak doomam au lieu que mu yërëm ko bàyyi doom ji war moom muy war di bàyyi doom ji di dox mu ne ko déggal ñetti leçon ngi nii léegi ñu demaat ci beneen dëkk mu bàyyi mbaam bi di dox ñoom ñuy dox gàddu bagage ñu ni billaay ñi ñoo ñàkk fayda yore mbaam mu toll nii ak ni mu ponkalaay duuf tax ni nga koy xonte nga yore sa bagage ba pare au lieu que nga war ko nga toog di ko seetaan mu nekk 4 leçons de vie yoo xamante ni ci mbaam la ko suñu borom jàngale maanaam mag ñi ñoo doon lépp lu ni mel pour wala ñu la yu mel nii bu amee ni nga daan déggee góor gee mbaam mi dans la postérité di nga dégg Ameth ak mbaam mi léegi nag ban leçon la ci les générations à venir war a mën a jàngat ki sa diggante ak seen borom ci waajur jigéen bi nga xamante ne ni jël na ku dul doomam yore ko ci abnégation ak pas-pas ak jom Ameth dafa am jom is xamee nag Ameth tuddul Ameth bay di la tudd bay di kaxuma bay di ba bëgg naa bokk ci compétition bi amul yaakaar
ndax jàpp na ni que mbubam oyof na jàpp na ni que mënta buuxante ba bokk ci liste bi te il tient coûte que coûte à participer mu def pexe am na ku mu laaj koo xamante ni bindu na mu ne ko noo tudd mu ne ko Ameth Ndiaye laa tudd xale ci inconscience bi ma lay wax ak insouciance bi mu ni comme que man bëgg na maa bokk te yaakaaruma ni am naa chance bokk ndax ànduma kenn te xale laa te buuxante bi bari na kii comme kii Ameth Ndiaye la tudd te bokk na man xaaral ma defi pexe man itam pour ma wax ni Ameth Ndiaye laa tudd pour mën a bokk ñu ne ko noo tudd mu ne Ameth Ndiaye c'est parce que kon da nga ciy sentir ni lépp loo bëgg lépp lum la jaral pour nga am ko rek na nga ko def bu dee ci pas-pas la bu dee ci pexe la maanaam pas-pas ak engagement nga ci mën a nga ci mën a jàngate mag ñi dana daan wax ni que kuy ñaw fii ba Ndakaaru puso bi lu mu dëgër wëñ bi lu mu dëgër soo fasul cat wëñ bi soo ñawee fii ba Dakar boo xëccee mu dañaat kon donc pas-pas dafa am solo nga sentir ni que xale bi jàngal na képp kuy xale ni que lépp loo bëgg war nga caa dem ak pas-pas waaye itam def ci ay pexe pour aussi jéem a fexe pour gagner ci la nga bëgg loolu mooy benn mais nga sentir ci jom te loolu dafa xaw a raar ci la nouvelle génération nga def bac amoo ko bon ci suba nga dem baali wala nga dem sorti c'est parce que amoo jomu échec bi mu metti la ngay uti ji dara yow ak say morom amoo ko nga pare pour après yow du la def dara ñàkk jom quoi nga sentir ni que le fait que moom mu échec metti gi mu ko metti les générations à venir war nañoo mën a jàngat ci ni que nit day am jom ci la mu bëgg mu jaral ko bu ko ñàkkee même bu ko mënta jooy ci rankoñ sax mais na ko mettitlu ba ñu xam ni kat kii bëgg na dara te loolu moom mooy feeñ ba suñu équipe nationale yi ñiy représenté équipe nationale ci football ci basket ak yu demee noonu yenn saa nga gis yenn équipe nationale yi bu ñuy woy seen hymne national da nga leen dégg ñuy jooy tellement dañuy mel ni que ay gaynde wala nga gis kenn buñ ko gañee muy xaru ci kaw tali bi sax parce que bëggul défaite ñàkk bëgg défaite ci am jom la bokk te loolu Ameth Ndiaye jàngal na ko les générations à venir waaye aussi le fait que nga war a am sa mala di ko toppatoo une vraie leçon de vie jàngale na ko ci ndax nee na ko dama koy jox dugub dama koy jox ngooñ te dama koy wudd am na ay bakkaar yoo xamante ni mosuma dégg Sëriñ Saaliwu Mbàkke yàlla yokki leeram boroom goto mbuur maamu ndongo yi ndeysaan ci ay jamono mu toogoon ba ci yàgg rek mu toog benn yàgg muy jooy di jooy ndax comme moom mën naa gis lu ñu gisul comme moom mën naa toll ci yëg lu ñu yëgul mu toog ba ci yàgg mu daal di woote ñu ne ko waa góor gi lan la mu ni daal dama bëgg suñu borom wan na ma ni yëg naa ni mbaam yi ak fas yi nga xamante ni ñoo nekk ci dëkk bi di liggéey coono yi leen di teg su ma tëddee ci ngoon ba guddi gi dafa mel ni ki sama kaw lañ koy dóor nee na mi ngi sàkku pour conservateurs yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy gérer fas yeeg mbaam yeeg yooyu naka la ñuy mën a fexee ba gën a am yërmande ci mala yi c'est très important fas yi wala mbaam mi moo lay gérer dépense ci kër gi te bu liggéeyee ba pare au lieu que nga utal ko repas wala mboq wala dugub nga utal ko mboob rek jox ko ak ndox te pourtant yow la ngay lekk ca ganaar wala ceeb moom moo ko liggéey ak boole ci dóor yu méttee maam Saliou nag daan ni maa ngi sàkku yéen ñi fi nekk yépp ci dëkk bi ngeen gën a am yërmande ci mala yi fas yeeg mbaam yi ngeen gën leen a yërëm yenn saa nga gis ku yeew sam xar ci kër gi tànk bi dina dem ba buum gi di ko dagg te doo am attention xool ko et pourtant yaa ngi koy yar pour bëgg après mu may la xaalis wala nga yàpp ko ndawaloo ko am na ci benn histoire bu ma mës a déglu koo xamante ni Touba la nekkoon yoroon benn saretu mbaam bi nag ci la daan joxe dépense saretu mbaam bi ci la yore woon këram yàlla dogal mu nekk ko organisé du yàq mi ngi def tout pour lu mu am mu dépensé wu ci waaye la ca des mu denc ko di ci dépense
ba pare nag di ci denc yàlla dogal mu am occasion pour ku ko wax ni ko soo amee benn somme mu lijjantil ko mu tukki yàlla ci ay dogalam permettre ko ca lam jotoon a denc mu am ci loo xamante ni la ko manqué le pour mu tukki bariwul mu daal di joxe yàlla dogal mu am visa dem tukki kon cela veut dire que mbaam mi moo ko daan gérer dépense ci kër ga mais mbaam mi aussi moo ko permettre mu dem tukki bi mu demee tukki ji suñu borom tijjal ko ay xéewal mu am envie rendre hommage mbaam mi mu ni léegi déjà mbaam mi dootul liggéey ca kër ga da ko defar am mbaar mu sedd foofu dañ koy nettoyer chaque jour comme ni ñu nettoyer néeg yi ba pare boole ci mutal ko ravitaillement mboq ak dugub naaj dootu ko gisati dañ koy sang day lekk comme ni waa kër gi di lekke di naan comme ni waa kër gi di naane yamul ci loolu dañ koy toppatoo noonu la nekkee mbaam mi ba mbaam mi màgget dee ca fan ko daan denc ci mbaar man ko defaloon foofu lañ ko gas suul ko fa ngir kóllëre mag ak ki nga xamante ni moom mooy mbaam mi Amet nee na mbaam mi day lekk kon yow moomu di seetaan la vidéo li nga ci mën a jànge mooy naka nga mën a fexe ba mala bi la suñu borom jox mu lay nga ci yaakaar sa teraanga nga jéem a góorgóorlu ba def ci ay yitte ci mën ko permettre mu mën a nekk ci ay conditions yu baax donc loolu moo nekkoon liñ ci mën a jàngat ci chapeau bi